jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci wasaare TV wasaare làmb ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di am kontaante ak mbégte janowaat ak yéen comme niñ koy defee saa su ne ngeen gis nag kii nekk kilifa boo xamante ni jotoon na fee ñëw muy sant yàlla moom nag tur bi mu dàkkantalee boppam saa su jaam jàqee wala mu nekk ci bànneex wala mu nekk ci tiis saa su ne rek suñu xel mi day dem ci suñu borom subhaanahu wa taala mu gën ko santaat tey nag dafa amoon émission bu ñu jotoon jàll ñu waxtaan ci lu baree bare mu ñëwaat tey ngir ñu gën a waxtaanaat sëñ bi maa lay nuyu nga nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu weel waxtaan. alhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammad allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. maa ngi nuyu Sénégal di nuyu monde entier ñi ci biir ak ñi ci biti képp ku ñuy seetaan ak képp kuy suivre suñu émission maa ngi lay nuyu di la ziar di wax asalaamualeykum wa rahmatullah bismillah. sëñ bi temps yi gis nga actualité bi nga xamante ne xew na ci réew mi lëmbe àdduna bi yëpp muy diggante coow bi nga xamante ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak soxna soosu di Nansar Adji Sarr nga gis coow loo xamante ne am na ci ba bërki démb kër Ousmane Sonko takk der yi ak militant wu Sonko yi laale nañ ba deret turu na fa ñu baree bare gaañu nañ ci am nañ ci ay blessé yu métti métti gis ngeen suñu way takk der bi nga xamante ni moom it gaañu na ci ban gis-gis nga ci am ak lan moo waral coow loolu. waaw coow loolu li ko waral lenn la rek muy Macky si ñi ko wër xam nga ay nit booy jëflanteek ñoom ci li ngay jëflanteek ñoom danga koy respecté bul leen xeeb bu leen tuutal bu leen doye dal li nga wax ak ñoom rek jëfe ko ba mu mat yaa ngi dégg tey ji nga dajale ay nit di leen liggéeyloo tey ji am na ñoo xamante ni seen wax wala ñu jëf rek musiba la si ñoom keroog bi ñuy jógee fii lañ defoon suñ émission wax dañ fi jógee rek ñaari fan rek si la cooli am xam lu waral lool parce que dafa am si waa kër Macky Sall ñoo xamante ni dañ ñu waroon a jox suñu xaalis joxuñu si la ñu mobiliser wu ñun ñi nga xamante ni ñoo daan liggéeyal président bi foofu noonu ci palais bi bokkul palais bi ci Ndakaaru palais boobu fii la nekk parce que boo ko waxee dafa bëri ay waxkat. palais bi fan la nekk. palais baa ngi fii Tubaab Jalaaw après Tubaab Jalaaw fa la palais boobu nekk. kan moom palais boobu. palais boobu comme président képp ku falu rek foofu ngay nekk foofu ngay noppaloo foofu ngay defee say affaire foofu ngay defaree say bagage foofu nag bi maanaam da ngay jëli say sëriñ njaw fu nekk lay nit di jóge ñii ay Indo ñii ay Sokoto ñii ay Mali ñii ay Niger fa la ñuy jóge bi maanaam foofu ñi fa nekkoon ñu ay làkkat laaj man rek maa leen rax te foofu du ne melokaan bi moo fay teew foofu beneen melokaan moo fay teew ñu leen di liggéey ñoom ñu dem nag ba yëg seen bopp waroon ñu jox suñu alal joxuñu ko ñu nekk seen yëfi bopp ñu ne ñu dem si biñ demee nag ñu ne ñu jël Sonko en charge ñoo ko jël en charge di ko liggéeyal yaa ngi dégg biñ toogee nag wax bi ñu waxee rek si lañ jógee créer problème yi yëpp. dinañ ñëw ci nga jël Sonko en charge di ko liggéeyal mais yow bi ngay liggéeyal président Macky Sall tey kan moo la engagé woon kan moo la jëloon waxtaan ak yow ak ci yan kàddu ngeen waxtaanoon ba tey ngeen commencé di leen liggéeyal. waaw moom si ñu ko wër la. moom xam na ko moom du ma wax turam. du ma ko wax mais moom mu ngi ñuy seetaan. bi mu lay jël lan ngeen waxante. parce que moom bi ñuy jël du man kese. maag sama ñeneen moroom ñoo xamante ni ñi ñu ngi jugee ba Indo ñii jugee ba Sokoto ñii jugee ba Mali ñii Togo ñii Niger ñun ñëpp moo ñu indi ku si nekk mu ne lii lañ bëgg ci président lii ñu ne ko waaw baax na mu dig ñu ku si nekk wax ñu lim ñuy wax ñii terrain ñii oto tegal ñu si xaalis bu bari yaa ngi dégg ñun moment yooyu ñun suñu liggéey si wàllu woowu dañ laan liy jëm ci liggéey bi nga ñuy jox ñu liggéey bu ñu liggéey ba pare loo ñuy jox nga jox ñu ko. boobu lan ngeen ko doon liggéeyal exact. boobu ñu ngi ko doon liggéeyal lu jëm ci wàllu président bi moom moo yor loolu wàllu mystique boobu falu na mais comme boobu ñu ngi war a jëm si deuxième mandat bii mu toog nii yaa ngi dégg
biñ koy liggéeyal ci loolu ba pare nag mu war a programme waat 3e mandat nag ñoom nag ñu dem ba wóolu seen bopp yaakaar ne ñii duñ dara gëmuñ dara léegi nag ñu bàyyi ñu foofu. yaa ngi dégg léegi man ak sama moromu sëriñ yooyu ñoom tamit ñoom ñu dem daal ba gis seen bopp ñoom ñu jugee fi dem ku ci nekk ñibbi sa dëkk. yaa ngi dégg man tamit si laa leen woo dañ bokk sa ñun ñoom dañ dem ba boole foofu benn groupe ñu bokk groupe ma woo leen expliqué leen ñu ne léegi ma ne leen dañuy taxawal benn président te xam naa ne su ma waxee rek waa ji moom bu ñu gisee rek dina tiit te dina jéem a def benn scandale. si laa defee woon sama émission bi passé wax dama wax rek teguma si ñaari fan rek cooli am mais loolu du dara si Sonko du dara si Sonko na jàpp na incha allah si kàttanu yàlla 2024 mooy nekk président de la république. lii nag bi maanaam day arrière moom Sonko defar yaramam day arrière defar yaramam continuer yaa ngi dégg incha allah. nu muy defaree yaramam ci lan. waaw day moom. maase u yaramam wala. ñoom ku ci bëgg a falu xam nga fi ngay jaar xam nga si ñan ngay jëm xam nga si yoon bi ngay aw ba jot si ñi nga bëgg a jot waaw moom bu arrière ba ñëw incha allah ci kàttanu yàlla dinañ ko defar yaramam dinañ ko gën a defar garanti te si kàttanu yàlla mooy nekk président. est-ce que da ngay bëgg a woo Sonko mu ñëw ci yow. comme léegi politiciens yi bu njëkk lañ daan xamee transhumé jóge fii dem fee léegi sëriñ si dañuy def yooyu dañuy jóge ci Macky dem ci Sonko. waaw gis nga man. Sonko li tax man ma jël ko. wow ma ko nag ngir mu ñëw ma liggéeyal ko force wu ma ko déedéet mais dafa nekk ndaw te man it aussi ndaw laa dëkk ci réew mi xam loo xamante ni lu baax la ci sama askan. tey ji ma xam ne lii nii bu ñëwee. day baax si askan wi tey day defar réew mi moo tax ma jug si di si xar sama tànki tibéy di si wasu sama àq di ci dem di ko liggéeyal te xaaruma ko ci te woowuma ko ci itam bëri na si tey ji ñoo xamante ni si waa këram lañ ñu ngi ñëw maa ngi jëflanteeg ñoom ñu may wax lu mel noonu mais teewul ma su ma see wax kenn si ñoom ne la indil ma Sonko yaa ngi dégg mais dafa nekk ndawul social amal askan wi njariñ loolu moo tax ma ne kii mën naa ko jël di ko jàppale te xaaruma si moom dara séntu moom si moom tamit len waaw séntu moo si moom dara woow ma ko tamit ngir mu ñëw si man bokkuma yeneen gars yi nga xam dañu toog ci média yi naan président lii président la wala diw lii déedéet yaa ngi dégg man mbirum sëriñ la yaa ngi dégg mbirum sëriñ la ni may ñaanalee Sonko nii keneen tamit bu ñëwoon rek dama lay ñaanal yaa ngi dégg yaa xam nag lu yàlla def waaw yow moom yaa xam luy yàlla def mais man bon képp koo xamante ni ñëw nga ci kàttanu yàlla rek man moom waaw maa ngi fi pour ñëw mais pour le moment moom maa ngi liggéeyal ngir Sonko parce que njariñal askan wi la waaw nañ ci bàyyi xel bu baax njariñal askan wi la waaw. mais kon yéen mere bi nga xamante ne mere ngeen ko Macky moo waral kon problème bi am mere boobu moo tax ngeen dem ci Sonko mais kon Sonko est-ce que kon loolu bu doon loolu la muuraay kiiraanga bi nga xamante ne defal nañ ko ensemble kon duñ ko dindi kon Sonko duñ ko convoqué bay xalaat ni dina dugg kaso wala du dugg kaso. déggoo xam nga boo tiitee wala nga gis dara muy ñëw yow sa bopp yow doo xam fi nga war a taxawee moo dal waa Kër Macky fi mu toll nii jamono bi ñu nekk nii dañoo tiit xamuñu fi ñu taxaw parce que dañ xam ne ñoom buñ leen gañee rek ay daan mën na leen fekk te man ne bëri na ay jafe-jafe tamit yoo xamante ni mën na leen see fekk si loolu moo waral lii yëpp tey ji coow yi ngay gis ni yëpp du dara waaw coow yi du dara si Sonko da koy gën a defaral mais day tax moom mu arrière defar boppam moom Ousmane Sonko waaw. yow fi mu toll nii li nga gis ci Ousmane Sonko mooy dina dem dinañ ko àtte dina dem prison wala dañ koy mujjee dina leer wala coow li fan lay mujj moo ak soxna soos. xam nga gis nga loo xamante ni bi maanaam la jarut a nekk di laaj lu leer la Ousmane Sonko kenn du ko tëj. Ousmane Sonko ci kàttanu yàlla kenn du ko tëj
buñ ko tëjee même buñ ko tëjee dinañ ko génnewaat si ay secondes. mais sëñ bi kenn du ko tëj ak même buñ ko tëjee dinañ ko génnewaat ñaari wax la yu ute de. duñ ko tëj. du seen giri caabi du ko féete ginnaaw. mukk maa la wax lii fii kenn du ko tëj moom Ousmane Sonko kenn du ko tëj. acte bi fi muy mujj dina leer ci moom wala du leer ci moom. day leer ci moom ndañ. te Sénégal bi yëpp deful déggoo li ma la wax lii yëpp dañoo tiit waa Kër Macky dañoo tiit moo war a cooy yëpp yaa ngi dégg tiit rek a leen jàpp moo tax mais Ousmane Sonko du si dara yaa ngi dégg am na nit ñoo xam ne boo seqee ñoom dara boo ko respecté wul li la ciy fekk yow xamoo ko te ñoom dañ xam ne dañ dem ba commencé trouver na nag ñoom dañ def erreur te ñoom liñ bàyyee ñoom xam nañ ne luñ bàyyi duñ ay como waaw ne ko ñu comme gars yi nga xam ne dañuy wóor ci presse bi di wax lu leen neex waaw. sëñ bi loolu am na solo trop tey nag ñu fas yéene duggaat ci beneen ponk boo xamante ni bëgg naa ñu gën ci xuus ndax bii paase dañ ko brosser rek muy wàllub làmb tey mbër mi nga xamante ni jàpp nga ni bëgg na dugg ci làmb avant muy dugg ci làmb mën nga ko samp boo koy samp ci yan sart nga koy teg ak nan nga koy sampee ak samp bi ñaata lay doon ci wàllu koom-koom lu mu lay fay ba ngeen mën a jëflante. waaw comme mbër mi bëgg a dugg ci làmb bëgg ñu samp ko samp mbër ay façon la waaw ay façon la ngay am ay combat yaa ngi dégg di jël ay mbapat yaa ngi dégg wala ñu samp la nga jël plus de 7 ans yoo xamante ni da nga koy jël dañ la koy dégg ngay jël rek waaw te samp yi ñu koy sampee ay nag la samp mbër nag la bu dee kuy door a dugg ci làmb bëy sikat yi lañ lay sampee bu dee kuy door a dugg ci làmb mais bu dee comme mbër ni ku yàgg a nekk ci làmb kooku nag lañ koy sampalee waaw te buñ ko sampalee 7 ans yoo xam bu fekkee ki nga xam dafa bëgg moom 7 ans yëpp mu di ko jël ñu di ko dégg kooku dañ koy samp 7 ans yu yëpp ci kàttanu yàlla day jël ay làmb mais buñ ko sampee dina am combat yoo xam ne tojal lay doon at mu nekk dinañ ko si daan benn yoon. waaw at mu nekk dañ ko si daan benn yoon ba 7 ans yi mat. kon 7 ans yi 7 défaites la ci am. 7 défaites li ci des yëpp da koy jël pour mbëri ba pare bu fekkee nag ci arène bi la bu dee si arène samp moom façon la tamit moom it tey nga bëgg am combat dañ lay samp yaa ngi dégg bu ñu la si sampee moom kooku seeku ñoo yow ay daanook daan dañ lay samp ngay am ay combat rek nañ lay daan chaque jour mais dañ lay samp da ngay am ay combat waaw saison bi moom mën nga si am 4 combat ba 5. yaa ngi dégg bu ñu la si sampee di nga am 4 wala 5 yaa xam dañ lay daan wala daanuñ la yaa ngi dégg bu fekkee ne da nga bëgg ñu samp la ngay daan laa la wax de kooku moom it dañ lay samp buñ la sampee 5 combat la 5 combat lañ lay assuré ci samp bi man laa la wax de 5 laa lay assuré 5 yooyu benn bi dañ la koy daan 4 yi yaa koy daan waaw man moom loolu laay sampee waaw. bu doon léegi làmb ji actuellement ni nga ko gisee yan mbër nga jàpp ni ñii moom samp nañ leen te caaxaan sempiwu leen. waaw làmb ji ku ci mel ni Modou Lo dañ ko samp. Modou Lo dañ ko samp te caaxaan sempiwu ko Modou Lo dañ ko samp caaxaan sempiwu ko Balla Gaye dañ ko samp mais samp boobu moom mën naa dañ. bu Balla Gaye mën naa dañ. yomb na jafewul sax. lan moo tax nga ni Modou Lo mën na deñ mënul deñ Balla Gaye mën na deñ kon sëñ bi mbaa du yow da nga am koo ci ñaanal. déedéet wallaay sax man raar ay mbëri mbapat laay ëpp lu may sampal parce que ñoom man village laay ëpp lu may nekk dafa sampalee ay mbër ñu ma fay fekk. yaa ngi dégg ñoom bëru ma si lu may jëflante ñoom mais dama xam mbëru samp te
dafa bëri foofu ñu may fay fekk ñoo xam ne ay kilifa lañ ay sëriñ lañ nekk fii si réew mi ñu leen di sant lool foofu la ñuy ñëw man ma samp leen. Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène. Eumeu Sène buru samp la dañ ko samp si nag bu ñuul. Eumeu Sène si nag bu ñuul Modou Lo nag bu bu sokola. yow loolu da koo gis wala dañ laa liggéeyloo wala da ngaa toog rek gis ko ci say bët. xam nga bi maanaam man mi dama nekk ni ko xamante ni daanaka du ne lépp rek laay faral di wax mais bëri na tey ji ñu may fekk fële ca sama village ba ay kilifa yoo xam nañ leen sant liggéey fii ñu ñëw fa fekk ma dama léegi ma jël defaral leen jox leen ñu ñëw. yaa ngi dégg moo tax fii lu ma la fi wax rek jàpp ko waaw lu ma liggéey la man lu ma liggéey rek xam naa ko te mën naa ne lii nii laa ko liggéeyee. léegi xam nga saison wu làmb kañ lay ubbi kañ lay commencé waat làmb ji demaat ci seen activité comme ni mu meloon. làmb ji kooku mënuguma see dugg parce que dama nekk ci mbir moo xamante ni. moo xaw a ëpp farata làmb kum jamono ci waaw moo tax moom du ma si nekk di si. politique bi daal. waaw non même bu dul politique bi sax dama nekk si askan wi waaw parce que sama askan dañ nekk ci guddi goo xamante ni guddi gu ba set jotagul la. waaw dañoo sonn parce que askan wi léegi daa am lu leen sonal da leen jàpp ci xel ak ci xol jàpp leen ci yaram. muy seytaane nitu guddi yi dañ leen sonal lool sax waaw dañ leen sonal trop ñoom nitu guddi yi ñoo sonal sama askan da ngay dem ci famille gis na kii war naa réussir war naa mën a am alal mais dañ koy dog dama ay cëram di ko sànni ay feebar di ko dugg di manque deretam yàqal ko tey dañuy gis ku nekk fii ba Europe loolu da koy topp. mais ñi nekk Europe ñu ngi coow saa su ne naan bari na ci sëriñu Sénégal yi ñoo xamante ni dañ leen di yónnee xaalis te buñ leen yónnee duñ leen jot mais am na ci kenn koo xamante ni moom vraiment dama koy wax saa su ne muy Serigne Mor nga xamante ni ñaankat la ma nga fële ca kër fi nga xamante ne mooy Malika ñu bari dañ may envoyé message di ko sant di ko gërëm ci jikko yi nga xamante ni mu ngi koy liggéey ak nit en tant que Serigne mais à part moom koo ci wax rek dañ naan la Serigne sii kat jëflante naa ak moom su ma ko woowee du ma wuyu lekk na sama xaalis du ma ci jot du benn du ñaar du ñett may jot message yu mel noonu. waaw xam nga jamono ji sëriñ si benn dafa bëri ay sëriñ yoo xamante ne dañ leen sampo xamuñu fu ñuy taxaw yaa ngi dégg ñoom lii dañ ko def métier daf ko wutukaay xaalis di ci lor nit ñi tey ji kii nekk Europe ne la ñaanal ma ngir ma am kayit xam nga ki leen ne ñaanal ma am kayit kooku yorul mais da nga koy bëgg di ko dicter ay 1 million nangam wala ay 1 million sama émission bi passé nii dama fi jógee rek na ñi ma oo xam nga nu mu toll sax dama di seen njaax ak seen soxla di ma wax wallaay dama tiit si loolu ma ne loolu noonu mënta nekk te fii nii amul benn ñaan boo xamante ni egg na 1 million amul benn ñaan boo xamante ne yegg na 1 million amul sëriñ bu ko mënta wax ma ne li nga wax amul si réseaux sociaux bi ak ku mu mën a doon fii si Sénégal. ñaan fan la war a yem. ñaan bu bëree ba bëri 600,000 500,000 te xam nga pour lan la pour nag lu mënta ñàkk ba ñàkk nag yaa ngi dégg foofu la ñaan war a yem mais ñaan àggul 1 million xanaa nit ki nga liggéeyal ko la nga ko liggéeyal xolam sedd si mu yëkkati dara nga defal la ko yaa ngi dégg kooku d'accord na mais ngay jëflante ni di ko laaj ay 1 million lii du utukaay xaalis lii du lu ñuy business lii pour lan la da nga war a dimbale nit ñi. ma liggéeyal la soo paree fay ma sa xaalis loolu tamit dégg naa ko ci Serigne Mor moom boo ñëwee di ko ñaan lu danaa la demal boo gisul bul fay boo gisee fayal est-ce que pare ngeen pour képp ku ñëw ci yéen am soxla wala njàqare nga ne ko demal dinaa la ñaanal boo gisee ñëwal fay boo gisul bul fay.
bëri na ñu ma koy waxuma la ñu fi nekkul de ñi nekk Sénégal fii bëri na si tey ji nit day ñëw si man sax dis ma soxlaam ma xool ko ak état moom fi mu toll billaahi dama koy jël jagal ko ba mu jag faj ko ba mu tane ma ne ko demal moom mooy dellusiwaat yéeram àddina ak li si biiram te bu dee man c'est que mbirum àdduna daanaka daf ma soxalul loolu moo tax mais nit ñi fii nii bëri na ñu may jëflanteel tey si tey ji damay jëflante nit ba pare mu ñëwaat di ma defal teranga mais man mbirum àddina moo doonu loo xamante ni lu ma soxal la parce que bëri na si tey ñoo xamante ni ñu ngi toog ci presse bi yaa ngi dégg bi maanaam ñoom nekkuñ nit parce que nit boo jëlee àddina jiital ko nga jël sa bopp réyal sa bopp doo nit kii mën a wax ne moom nit la dëgg-dëgg xam nga mooy kan kii jàppee ne àddina du dara jàppee boppam ne moom du dara lépp lu mën a ñëw ci moom ak lépp lu teew rek na jàpp ne du dara li ko kàttanal moom suñ borom la du lum kàttanal boppam du lum mënal boppam luñ ko man loola tey ji bëri na si fii ay sëriñ ñoo xamante ni am nañ fit am nañ sañ-sañ boo xam ne wax te tey ji ñoom ki leen samp amul fitu sax wax ŋàppi gémmiñam di wax lool wallahi te dañ leen samp bëri na te bu ñuy wax yow da ngay tiit kii samp ma ko moo ma samp wallahi dafa bëri si sëriñ si nii ngay gis nañu bàyyi li ñuy def ñu xam ne lii nii du wutukaay xaalis lii lu ñu war a dimbalee nit ñi la waaw lu ñu war a dimbalee nit ñi la parce que jamono moo toll foo xam ne dañu war a dimbale nit ñi sonn nañ ba fu sonn yem te ku leen dimbale rek walaay dang leen gisul mais dañ laaj ndimbal askan wi dañ laaj ndimbal muy si kër yi muy si bureau yi ak foo mën a dem place yu liggéeyukaay yi lépp sëriñ si tas nañ kër yi da ngay dem si kër sax ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay sax du juboo loolu ko indi sëriñ saraka ji dalaa iñaane loolu amul tas nañ kër yi jaxase nañ nit ñi te tënk si lan si utum xaalis dañ bàyyi loolu baaxut jamono ji li sonal nit ñi lenn la rek mooy nitu guddi mooy dem si kër xool ne kii ku war a réussir la si kër gi da koy dog moom nitu guddi ñoom noonu la ñuy def yaa ngi dégg si kër gi dañuy xool kër guñ dem dañuy xam ne kii nii moom la yàlla gën a wërsëg la nitu leer la buñ ñëwee nag dañ lay dog di la roof ay feebar ñu lay roof ay feebar sa yaram di tàng ngay jékki di gis fii ay métit boo mos a yëg sa yaram say oom say tànk parfois ñun da ngay dégg sa nit ku naan ki dafa am diabète cancer wala dara wallahi man borom sant yàlla képp koo xamante ni génneeti nañ ko ci presse bi yaramam ëfu wala yaramam mel nee ne le wallahi nañ ma ko indil wala koo xamante ni xelam dafa commencé dem ni nañ ma ko indil ci kàttanu yàlla ak koo xamante ni dañ ne jinnee ko dugg billaahi laa la waat su ñëwee ci man wóor na yàlla cooc lay def maa la wax lii. kon léegi loolu may nga ma ko su ma amee malade boo xamante ni dafa am problème mu xel wala malade boo xamante ni dañu jàpp ni jinne da koo dugg wala ngelaw ak yu mel noonu ma indil la ko nga faj ko ci gratuite. ci kàttanu yàlla man borom sant yàlla waaw parce que man sama wér-gu-yaramu askan rek moo ma ñor loolu moo tax suñu borom bàyyi ma fi mais du wutum xaalis lañ ma fi bàyyi bu doon wutum xaalis maanaa ne dem naa sama yoon bu yàgg waaw parce que fi ma jot a jaar ak ji ma jot a jëflanteel yëpp ak liñ ma jot a xéwalal yëpp bu doon mbiru àdduna moo ma jot dëgg walaay du ma toog sax fii di wax. dëgg la am na solo ma lay jaajëfal bu baax a baax xam naa li ma lekk ci waxtu bari na loolu mais ma lay jaajëfal lan nga bëggoon wax loo xamante ne laajuma la ko te bëggoon nga ko cee wax. man daal li may wax daal mbir yi la rek muy sëriñ si nañ delloo xel
ne métier mii lii du métier lii dimbali doomi aadama la. sëriñ si ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ ñu xam ne ñoom ay sëriñ daara lañ ñu dem jàng ji daara ñu dem jàngale ji. yaa ngi dégg ñi nga xamante ni suñ borom nag moo leen ko nattoo ñu xam ne lii suñ borom moo leen ko nattoo mais dañ ci war a dimbali nit ñi te ñu bañ cee wut xaalis. yaa ngi dégg askan wi nag ñoom ñëw bàyyi seen xel ne lii xew ci kër yi lii xew ci bureau yi si palaas yi liggéeyukaay yi si marché yi lépp lii la rek nitu guddi yi la rek. yaa ngi dégg da ngay dégg jékki di benn mara sax toog fi naan sama maam rab la wala mu jékki di bàkkoo ne man sama maam lii la. parce que yow bu déggee nit nga vraiment bu fekkee nit nga dëgg xaqiqatan yow war ngaa jomb ne man sama maam rab la. sa maam yow da nga waroon a gëstu moom rab boobu nañ la def ba dëkk ci île boobu. loolu Idrissa Ndiaye ko moom sëtu Lëg Daawar. ba tey mën na nekk mais sama yow da nga war a gëstu. donc mooy toog naan sa Lëg Daawar ay sama maam ma nga fële di wax île de serpent xaw ma yu bare di ko wax saa su ne moom rek la ñuy dégg mu koy wax kon boo waxee wax ji dafa mel ni Idrissa Ndiaye ngay wax. ba tey mën na nekk de ba tey mën na nekk mais dama ne comme nit tey jii yow noo mën a taxawee yow en tant que nga ne yow nit nga ne man sama maam rab la yow boo toogee na sama maam rab na publiquement war ngaa mën a toog gëstu ko publiquement ba xam moom lan moo ko tëj ci île bi. ay nit njaay ñooy jàpp jinne tëj ko ci île te jinne moo gën a diis rab foofu nit di jàpp rab nii dem tëj ci île bi. rab yi ngay gis ci île yi nii yëpp ak jinne yi ñoom nañ laaj ci fañ lañ jógee rab boo gis fii ci île wala jinne joo gis fii ci île àll ba la dëkkoon. li waral ñu indi leen tëj leen fii dañ naan taal jamono yu yàgg na yàggul bi muy mujj am ci jamono Ablaye Wade la ñuy taal tool yi yaa ngi dégg di lekk bu dee rab yi dañuy soppali ko ay yeew di lekk nag yi ak bëy rab loolu la bëgg. loolu moo tax ñu jëlee ko foofu ci àll ba dem tëj ko fii man ñaata yoon fa ma nekkoon fa la Tëngéej ñaata rab laa fa jàppee dem tëj ko. ñaata rab ñoo xam ne dañ am ay rab nii laa la wax de ñu ñëw damay dindi rab bi dem tëjaat ko fa mu jóge ma dindi ko si nit ki ba mu set dem tëj ko si île ba. nga xamante ne nit nag yow bu fekkee ne nit nga carrément di wax ak nit ñi war nga xam ne man mi ay nit laay waxal waxuma ak ay rab bu fekkee sa maam rab la yow rab nga waroo wax ak nit ñi. parce que dañ ne nit ña sa nit ña rabia sa rabia loolu la bu fekkee sa maam rab la yow rab nga dangay dem sa rabia nga faj rab. lii nii ku ci nekk ak suñ borom fu lum la si cërale kii faj rab fajkatu rab la parce que moom maamam rab kooku d'accord nañ ko. yaa ngi dégg kii di ñaanalaate kooku suñ borom moo ko cërale ñaankat la. yaa ngi dégg moom xeet yi dafa bëri. dafa am ceddo mooy ñi nga xamante ni ñoo ami rab ceddo mooy rab yi ñuy tuur ay deret soow ñoo ñooy ceddo. nga dem ci jalañ fii Casamance Elengtine yaa ngi dégg Kafountine yooyu yëpp foofu am na ay jalañ fétis am na tamit côté yooyu lu ko dalee Casamance Guinée ba Mali jàpp yow fétiche yaa ngi dégg lasaraar tamit fii yaa ngi dégg lasaraar bi maanaam du xam-xam boo xamante ni da nga war a toog nii da nga siy ñaan laate loolu yëpp dafa nekk loo xam lu suñ borom tënk la si kenn nit pour kooku noonu war a doxal liggéeyu suñ borom mais lasaraar doonu xam-xam boo xamante ni da nga war a toog di si ñaanal ay nit xam-xam boobu pour sëriñ daara pour sa ndongo yi bu ñu demee ba nekk si njàq rek wala nga gis ne ñii kat am na lu leen di ñëwal naa leen ci dimbale. secret la loolu daal bi maanaam secret la du loo xamante ni dañ ci war a toog di ut xaalis moo bëri tey si jamono ji te ñooñ dañ war a nekk ay nit ñoo xamante ni war nañoo jomb ñu ne naan
yaa mën a wax lu si ginnaaw ak dëgg. war nañ koo jomb parce que nitu daara da nga war a nekk nit kuñ war a jox cër. nit kuñ war a mën a ormaal jërëjëf. jërëjëf am na solo ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci ñëw bi nga xamante ne ñëwaat nga ko fii ci Wassare di la jaajëfal bu baax a baax. waaw dañuy sant yàlla rek. dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm nag waa diaspora bi ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre suñu émission di leen sant yéen it di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla yeggale leen ba kawe fu sori yàlla defal leen jàmm ju bëri jërë ngeen jëf wasalaam. jërëjëf sant yàlla.